أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. li mooy xaaju juróom ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci firnde yi wone ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jege yàlla day tax a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da lay wommat ba dugal la ci xadarab suñu borom subhanahu wa taala. sallallahu alayhi wa sallam nee na aqrabu ma yakunu ahadukum minni ida dakarani wa salla alayya. ki ma gën a jege ci yéen mooy ki nga xam ne bu ma fàttalikoo wala mu tudd ma daldi julli ci man. awxa allahu taala ila musa ala nabiyina wa alayhi alsalatu wassalaam ya musa aturidu an akuna aqraba ilayka min kalaamika ila lisaanik wa min waswaasi qalbika ila qalbik wa min ruuxika ila badanik ومن نور بصرك إلى عينك قال نعم يا رب قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. سنبرم سبحانه وتعالى دفع سيدنا موسى عليه السلام لكم يا موسى خنا بقو مجن لا جاجي سوخ سو لامي سجخ جاخي خل كي سب خل سج روح كي سو يرم سليرو جس كي سبت. سيدنا موسى عليه السلام نكو أحكي يا سما برام سبحانه وتعالى يلا نكو كن ديل باريل لوي دف صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. gis ngeen wax aku làmmiñ ni ñu jegee gis ngeen jax-jaxi xol akub xol ci boppam ni ñu jegee gis ngeen ruux ak yaram wi mu nekk ni ñu jegee gis ngeen bët akub gisam ni ñu jegee yooyu yépp benn bu ci nekk ak moroomam waxuma la jege waaye taqaloo lañ def te sunu borom nee na Seydina Musa alayhi salaam bu bëggee ma gën laa jege ci ñoom ñi ñu jege yante na ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam te taqaloo bu amee lu ko gën a jege rekk bu gënte lay doon wala seey. Muhammad ibnu Nu'man radiyallahu anhu nee na dañoo toogoon ak sallallahu alayhi wasallam benn bés benn waaye bu bokk ci ansaar yi dal di ñëw ngir aajo jum amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dal di koy toogloo digganteem ak Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu dal di ne Abu Bakar doxale gi ma doxalee sama digganteeg yow kii xam naa dina la metti. Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko tiis na ci man lool kenn di dox sama diggante ak yow. sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Bakrin waa ji day def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne moom dong nga koy def ci sama xel yi. Sina Abu Bakrin ne ko googu gumu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ji danaan allahumma salli ala muhammadin adada man salla alayhi وصل على محمد عدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلي عليه وصل على محمد كما ينبغي أن يصلي عليه. سيدنا أبو بكر كم نجنوك وجه صلى الله عليه وسلم فمو توجه مويسس ci moom bu jekkiloo kenn digganteem ak moom ngir baril gu muy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wone rekk fi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam toll ak daraja ji mu am fi moom salaatu alayhi wa sallam. moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne aktharukum alayya salaatan aqrabukum minni majlisan ku ëppale ci yéen salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy sës ci man buñ toogee. maanaam ku ëppale salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xel yaa may gën a jege yaay gën a yey ci man
nettali nañu ne Abu Bakr ibnu Mujahid ci góor yàlla yi la bokk dafa masa toog ak i taalibeem ku ñuy wax Ashibli benn waay la woon buñ jàppe woon ku wérut di ñëw jëm si ci jataayu Abu Bakr ibnu Mujahid bim agsee Abu Bakr ibnu Mujahid jóg kottu ko akolaat ko di foon diggante ñaari bëtam yi am ku toogoon foofa ne ko sama sang kii nga xam ne waa Bagdad gépp nee nañ ab dof la nga di ko def nii. Abu Bakr ibnu Mujahid ne ko damaa gis ci gént sallallahu taala wa sallam def ko nii. ma laaj ko lu ko waral sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma Ashibli day def saa bu jullee waxtu yu juróom yi day jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim dal di cay teg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ma ko séenee muy ñëw ma jóg di roy sallallahu alayhi wa sallam ci nim ko defoon. mbokk yi kuy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam seydina muhammad alayhi salaatu wasalaam dalay ñot di jegeel la boppam sësale la ci boppam taf la ci boppam ba danga mujj di ko gis lu bari ci gént ngay dem ba di ko gis jëhëran di saafoonteeg moom di waxanteeg moom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na Cheikh Ahmadu Zawawi nee na ko طريقتنا أن نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصير يجالسنا يقظة ونسحبه مثل الصحابة ونسأله عن أمور ديننا وعن الأحاديث التي ضعفها الحفاظ عندنا ونعمل بقوله صلى الله تعالى عليه وسلم فيها وما لم يقع لنا ذلك فلسنا من المكثرين للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الزواوي dafa wax Ash-Sha'rani ne ko nun sunu yoon mooy di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba dañuy mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di toog ak nun te booba fekk na salaatu sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna ci zahir bu yàgg. mu ne nuy ànd ak moom ni saxaaba ya daa àndeek moom nu di ko laaj ci sun mbiri diine ñu di ko laaj tamit ci xaddit yi nga xam ne am nañ jiixi jaaxa ci ñàkk wéram lam nu ca wax ñu di ko jëfi. nee na nag fii ak àggunu foofu nan xam ne bokkuñu ci ñiy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. al imaam Ash-Sha'rani nee na Cheikh Ahmadu Zawawi werdam moo doonoon 40 junni ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set. mu ne Cheikh Nuruddin Ash-Shawni 10 junni la daa def bés bu set. kon ñooñu ñu daa baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te noonu lañ ko daa defee ba mujj ni Zawawi wax sallallahu alayhi wa sallam di ko def ak ñoom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nga xam ne ngir àgg ca yàlla yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gàtt te gën a gaaw. nee na nga xam ne boo dee sàkku dugg ci xadarab subhaanahu wa taala te liggéeyaloo yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne moom rekk nga ko jagleel yaa ngi sàkku lu mënta nekk te kiiraay ya duñ muriku mukk ngir nga mën a tàbbi ci biir te sax du ay teggin sa diggante ak sa borom. nee na nim la ko mën a misaale rekk mooy nga tëb rekk bëgg a ñaaj dugg ca palais ba ngir gis président te jaaroo ko ci xaritu président bu waa palais ba xam te jox ko cër. mu ne du sotti te mën na la jural aw ay. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay wommat ba tàbbale ca xadarab suñu borom subhanahu wa taala te doo gis gàllankoor. Alfaasi wax na ci charxu dalail ne alcheikh assanusiyu ak alcheikh zarruq ak alcheikh abul abbas ahmad ibnu muusa alyamani ñoom ñépp dëppoo nañu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale jaam bi ca yàlla.
moo tax ñu wax ne day taxaw taxawaayu cheikhul murabbi ci ki soobu bëgg àgg ca yàlla te di ko bari. Sëriñ Tuuba xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci masaalikul jinaan mu ne qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jazbihi l fata li qurbi l xibbi. sëriñ bi nee na cheikhuna as-sanusiyu radiyallahu anhu wax na ne salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doy nab sëriñ ngir lim lay xëcc di la teg ci loxoy sallallahu alayhi wa sallam mu teg la ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala. alfaasi nee na li waral loolu mooy baril ki ngay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day def ay jeexital ci yow yëkkati sa yitte ci yàlla duy la ak i njariñ akuk leer ci lu amul benn werante. nee na ndax nee na dañ koo jarabu ba gis ko gisati ko. moom alfasi nee na dafa am mbóot mu nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy tax jaam bi kamaal mat sëkk fees dell àgg ca daraja ji gën a kawe. bokk yi kon aw fasa ngi nii woo xam ne dara gënu koo gaaw te du màmm du bajantu. bu ngeen ko wàccut dina leen teg ci loxoy sallallahu taala alayhi wa sallam tàbbal leen ci xadarab suñ borom subhanahu wa taala.